wala ngeen dem Facebook vous mettez tout simplement Sénégal 7 ngeen participer en direct ci émission bi door na Dieuwrigne la ma koy dooree mooy réew mi ak tolluwaay bi waaye nag mënuma dalal Dieuwrigne puisque ñu ngi waaj a yegg ci màggal foofu laay tàmbalee waaye gis nañu benn délégation politique yi di waaye Yewwi Askan Wi dem ni ki démb ca Touba doon ziar xalif général kullu murid Serigne Mountakha Bassirou yàlla na ko yàlla may fanu gudd ak wér-gu-yaram bi mu ca noppee mu jël ab cadeau ci gàttal lañ koy wax jox leen pour ñu yóbbal ko kii di Ousmane Sonko ñu wax ne ay date la di tàndarma ci gàttal loolee nag lu symbolique la mooy ngir mu bàyyi xiifal nga mu nekkee ci une interprétation facile bi nga jotee xibaar bi noo koy jàngate déjà. dañ ciy sant yàlla di gërëm Mouhamadul Mourtada di ñaan yàlla mu oyofal yan wi et puis li mu naalal la Xaadimu Rasuul waaw mu yàlla may ko gudd fan ak wér ba mu mottali ko bon à part que ginnaaw sant gi am nañ benn souci boo xamante ni moom lañ ciy yëg parce que avant laataa lii di am sëñ Abdou Samad jóge woon na Touba yóbbul ci Ndigeul dem pour gis Cheikh Bara Ndiaye pour yóbbul quoi pour mu mën a dog koor gi muy grève de faim bi mais autorités yi ak garde yi mayuñu ko mu am accès ci bon j'espère que le même scénario ne se reproduit pas bii ñu yaakaar ne dina yegg ci Ousmane Sonko ba mu mën a lekk tàndarma bi ba mën a arrêter grève de faim bi quoi loolu daal laa ci ba ma yëgee information dama ne est-ce que dinañ leen bàyyi ñu jote ko man question boobu laay posé. C'est une grande question. waaw donc xamaguma nag déggaguma ni tàndarma yi àgg na wala déet. ñu dundee yaakaar rek di xalaat ne dina yegg incha allah mais bu yeggee itam jëfandikoo gi nu mu war a nekkee. bon cela veut dire que da nga am ay soucis ni état de santé mayu ko mu jëfandikoo ko. bu dee noonu la demee état de santé mayu ko mu jëfandikoo ko maanaam mu nekk situation boo xamante ni c'est le coma ba mënul saa xame boobu cela veut dire que c'est très grave la situation. ñaanaluñ ko kenn ñaanaluñ ko itam mais ñaan nañ yàlla bu yegg ci moom rek mu am kàttan ba war koo mën a jëfandikoo. loolu lépp la ñuy ñaan quoi loolu lépp la ñuy ñaan parce que tamit je pense que le gouvernement est assez responsable ba nga xamante ni ki nekk ci seen loxo xam nañ dayo bi nu mu toll ci peuple bi te je pense que tamit duñ jël risque di ko bàyyi muy dem ci mare de yim si quoi loolu daal laa yaakaar bon. mais ci analyse tamit le fait acte bi quoi Serigne Mountakha jël xam nga sànq am na boo ñu ko méngale léegi. bu Serigne Cheikh Bara. mais le fait mu yëkkati tàndarma ci jamono joo xam ñu ngi naan yaramu Ousmane Sonko dafa sutante trop. loolu lan lay undu donc suñu génnee ci wàllu politique. peut-être ni ñu exposé situation bi sëñ Mountakha mën nañ ko wax ni ñàkk lekk ak ñàkk naan gi la bàyyi lekk gi naan gi la bàyyi. ba tax yaramam tagga témbe. léegi sëñ Mountakha mën na jàpp ni bu tàmbalee waatee lekk ak naan yaramam dina wér-gu-yaramam dina dellusiwaat. dëgg la mën na jàpp loolu. et puis jàpp na ni tamit xam na ni Ousmane Sonko ku ko jox cër la. ku ko respecté la. ndaxte bu ñu rappelé au 2021 événement yi ba mu jógee ba mu demee ba mu yónnee délégation ci moom daf ko xamal ne yow doo ku ñuy ñaan ku ñuy digal nga ñuy jëfe sëñ Mountakha peut-être que mën na taxaw ci loolu xam ni taalibe buy jëfee ndigal la. di wax ju rëy. waaw taalibe buy jëfee ndigal la te ndigal la ko jox. ndigal jëfe. waaw plus ñaan sax jox ko ndigal te ko ñaan. bu doon ndigal la danaan ko dem leen ngeen wax ko sëñ Mountakha ne na lekk indi demee dafa ñaan am yaakaar ni mbir mi bu àggee ci Ousmane Sonko lu mu jàppoon dina ko bàyyi comme na mu ko defee woon loolu la jàpp pour man léegi nag man sama souci nekkul ci loolu comme ni ma la koy waxee sama souci mi ngi si que yegg gi est-ce que dinañ bàyyi
dina yeggam du yegg. yónnent bi dina yegg ca kañ ko yónni. ñi ñu yónni dinañ àggale yónnent bi. ñi ñu yónni ndax dinañ àggale yónnent bi. dégg na laaj. ñi ñu yónni. waaw ndax dinañu àgg yónnent ba. waaw ndax dinañ àggale yónnent bi. ndax seen mission dinañ ko def. xam nga il y a le messager et le message. Est-ce que les messagers vont transmettre le message? Est-ce qu'ils vont réussir? Et d'une manière fidèle. D'une manière fidèle. C'est une question. Parce que yàlla dafa yónnee ci ak ca ñamu yónni. xam nga laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah loolu lay firi. yàlla mooy yónni kan la yónni yónnent bi lan la yónni yónnent bi l'islam ci ñan la ko yónni ci jaam yi ndax ba ci jaam yi jotee nag foofee ñi gëm ñi bañ ñi gëm yàlla mu ne sant leen yónnent bi ndax jottali na yónnent bi ñi nga xamante ni yàlla mi yónni woon yónnent bi tamit sant yónnent bi. moo ne am nañu bañ. waaye yónnent bi joxe na niñ ko waxee. waaw parce que yàlla moo ne ko yow jottali rek lañ la sant jottali. kay nanga koy bañ sa yónnee ko ci. nii laa la ko yónnee. defale ma ko ni ma ko bëggee. moo tax yónnent bi dernière mission am dafay doon laaj ndax yàlla matal na ndax matal na ba pare ne jaami ndax matal na ndax yónnent bi jot ngeen ci jaami na ko jot nañ ci daal di koy sant gërëm ko yàlla sant ko gërëm ko looloo indi. allahumma salli ala seydina muhammad wa sallim looloo ko indi yàlla sant yónnent bi jaami sant yónnent bi. foofu jëwriñ da nga may ma daal di def ubbi benn parenthèse bu ndaw. laataa may delluwaat ci diggante sëriñ si. comme ni ñu koy waxee ñi nga xamante ne ñu jàpp nañ ne ay porte parole lañu. yaa ngi wax sànq ne. yaramu Ousmane Sonko dafa tàggatémbe. buy demee bañ ne dafa tàggatémbe bañ naan mu ngi ci diggante dund ak dee. Est-ce que mbir mi dépassé wul au-delà de adversité mooy est-ce que jiital nañ ci yëfi doomi aadama mooy li ñuy wax humainement parlant est-ce que mbir mi jiital nañ ko fii situation bi toll dafa mel ni guerre la gën a nduru que diw am na jafe-jafe ki yoon nañ ko téye. xam nga man damay wax ne Ousmane Sonko il est victime. Victime de quoi? Il est victime de sa propre sincérité. Sincère boobu. Ouais. waaw parce que tu sais un jeune boo xamante ni ci Sénégal la juddoo. fi la màggee. xaalisu Sénégal lañ ko fayalee mu jàng. ba jàngam mat. mu war a servir Sénégal. ba mu waree servir Sénégal servir na Sénégal. pendant 15 ans. kenn mësu ko dégg ci naka sudul noonu. li mu def mooy servir Sénégal fay bor bi. ci biir expérience am mu dem ba gis ni maanaam sénégalais yi seen dund war na mën a ëpp jàppandal nii mu demee. mu am intention contribuer ci développement dëkk bi ak jàppandalu population bi. mu wàcc ci langue politique bi bind livre tuddee ko solution. woo journaliste yëpp pour ñu laaj ko ci ngeen def débat. ñu commencé au lieu que ñu répondre ko à travers des idées mais ñu koy répondre à travers des mœurs. kon jiital nañu xam-xam foofu. non foofu moom damay indecter journaliste yi en premier pas. comme ni ñu koy defee chaque jour. heure boo toogee indexer journaliste. comprendre nga ay say jabar dañuy muuru dégg nañ ibaadu nga dégg nañ salafiste nga mais tiens ñun it faluñu imam. mais foofu lu tax nga bëgg fa indexer les journalistes. journaliste tu sais que pouvoir ñeent la non. exécutif parlementaire. judiciaire. ak communication. yaa ci dolli boobu. non ci la bokk. d'accord lan moo tax coup d'état boo amee ñu dem ci rajo yeeg télé yi la ñuy njëkk dem. pour wax. d'accord pour leeral. non parce que ki téye kàddu parce que la masse dañuy déglu.
qui contrôle la communication contrôle le pays hein. Et puis la parole dafa am tu sais que seen métier dafa sacré ah. mooy quatrième pouvoir bi. comprendre nga te dëkk te ñoo mën a contrôler 3 exécutifs yooyu ñoo leen mën a contrôler da ngay gis les journalistes investigateurs les journalistes tu vois sportifs les économistes les pénalistes journalisme dañuy diffuser wu ci ay secteurs spécialisation spécialisation d'accord léegi bon tey ci ñu des journalistes nu mu tuddati investigateurs nga xamante ne c'est des économistes ñoom ñii liggéey mooy sur la corruption est-ce que il y a ñooñu ils luttent contre la corruption te ñooñu ñoo mën a contrôler ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk trésoru dëkk bi mais foofu bu faay amee rek ñële dañuy xaabaabal parce que duñ mën a informer peuple bi. d'accord léegi ñu génn ci cadre de journaliste yi ñu ñëwaat fi nga nekkoon. dégg waaw yaa ngi doon wax ne. il a été victime de nan lañ ko mën a tuddee sincérité. waaw léegi ñu jógee ci loolu gars yi répondre ko au lieu que ñu répondre ko à travers des idées parce que politique c'est échanger des idées. mais ñu koy répondre à travers les mœurs. c'est question de mœurs. di ko attaquer vie privée di rey ay militants gars yi dañuy wax mais premier la femme Diatta là qui était mort au Kër Massar là. Kër Massar waay. c'est la première victime. mais boobu nee nañ ay dawalkatu sareet ñoo ko bëggoon a sàkku ñoo ko faat loolu la ñu wax de man de leeruma. ak nu mu mënti demee du ma dem ci côté boobu. d'accord. mais ñoom ils sont victimes de cette militante boo organisé si meeting bi gën a mag. ci guddi gi mu noppalu. ci guddi gi ñu rey ko. loolu foofu lay yem kooku victime la ci situation boobu. d'accord comprendre nga. d'accord donc parce que di nga l'islam sax yàlla daf ñu invité pour ñu compétir sur les bonnes idées et les bonnes actions. jëflante ci xel ak ci xalaat. waaw donc. mooy tax ngay wax xam-xam sax. waaye parce que nit gis nga religion waaw tamit exposer la doctrine politique islamique. foofu laa bëgg nga dugal ma fa ndax après dañuy dem foofu. comprendre nga parce que ibaadaat yi ak muamalaat yi la ñuy wax ibaadaat yi mooy les recommandations de Dieu. li la yàlla sant muamalaat yi mooy la relation humaine mooy sa communauté da nga war a nit ku nekk da nga am devoir participer sur ce développement communautaire. mais tey jii yow bu fekkee ni boo juddoo ci quartier. màgg ci quartier bi jàng ci quartier bi. ba tekk ci quartier bi mais war nga mën a contribuer ci développement communautaire bi non. en principe. mais su boobaa booy wàcc ci développement communautaire bi mais xaaruloo communauté bi jox la dara mais par contre nag da ngay contribuer. normalement politique c'est noble politique c'est de l'art. mais fii ni ñu ko defee dafa yàqu parce que tey jii da ngay gis ñoo xamante ni dañ koy def porte pour s'enrichir pour accéder sur le bien du peuple. foofu nekkatul art. manière bi gën a gaaw ci réew bu Sénégal. ngir am xaalis mooy faire de la politique loolu la borom xam-xam yi di wax. vous partagez cette idée. non loolu ñun dañ ko dund dañ ko gis Sénégal. xam nga ko kon waaw xam naa ko parce que tey jii dañ fiy gis ñoo xamante ni liggéeyuñ mosuñ liggéey. wax rek la ñuy def. ñoom seen métier mooy politique wax. te politique du métier. te politique du métier. bu ñu milité ci benn parti boobu bu faloo ñu am accès ci marché yi am accès ci yenn poste yi même bu fekkee ni mérité wuñu ko tu vois après ci diir bu gàtt nga gis leen ñu tabax immeuble boo xamante ne ay milliards lay coûter ba pare di dawal oto boo xamante ne ay 200 millions lay jar ak 100 millions ci dëkk boo xamante ne extrêmement pauvre bokk sur les pays les plus pauvres. mais ak ni réew mi di doxee loolu est-ce que mën na dakk fii ci réew mi. waaw mën na dakk kañ. parce que yaa ngi koy wax képp ku ñu gis ne dafa ñëw indil ñu benn philosophie indil ñu benn expérience boo xamante ni ngir loolu dañ fi la